أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaam ñu ngi nuyu bu baax gaa yu baax yépp te di leen ziyaara ñu fas yéene àndaat ak yéen ci sunu jotaay yi nga xam ne mooy nettali lenn ci jaar-jaaru gaa yu yàlla yi. Numayru mi nga xam ne moom lañuy bëgg waxtaanee ci kenn ci uqalaa'ul majaanin la bokk, mooy ñi nga xam ne dañoo tàggu ak seen sago ci zaahir te fekk ci baatin ñuy ñu nite. ki nga xam ne moom mooy nettali xissa bi moom mooy nijaayi Numayru, nijaayam ci boppam mooy nettali. nga xam ne nijaay ji kii di nettali moom ak yaayi Numayru ñoo bokk bàyyi. moom mooy wax ne kaana lii ibnu uxtin sammatu uxti bismi abi Numayr wa kaana min nusaaki ahlil kuufa. mu ne dafa am sama benn jarbaat boo xam ne sama sœur bi sama rakk bu jigéen ji da ko tuddee woon sama baay Numayr. daal di wax ne moom nag daa bokkoon ci jaamukatu yàlla yi nga xam ne ñoo dëkke woon Kuufa. mu wax ne doon na déglu li ñuy wax sàmmaax, muy xeetu way yi nga xam ne sufiyanke yi dañ ko daan jeqi seeni xaal. mu ne itam doonoon na koo xam ne ku rafetoon aw laabin la, ku rafetoon nu muy jullee la itam. da daan sàmmonteek waxtu yi jant bi laataa xelam di dem. nee na bi nga xamee ne nag sunu borom subhaanahu wa taala dogal na am lu gaar tax xelam daal di dem, mu tàggu ak sagoom. boobee la gëj a fanaan ci ab néeg nga xam ne laa yaabihi saqfu baytun, ab xaddub néeg maanaam féeteetu ko kaw. nga xam ne bu bëccëg masaana jot day dem ca armeel ya, bu guddi jotee mu yéeg ci kaw terrasse bi taxaw fa. te loolu kat xàmmewu ci jamonoy sedd wala jamonoy taw wala jamonoy ngelaw. moom daal ala kulli xaalin rek nii mooy ak dundam. muy wax ne nag am na benn bis boo xam ne Numayru dafa wàcc ci kaw terrasse bi suba teel na day dem ca armeel ya. nee na ma ne ko yow Numayru xanaa doo nelaw? Numayru na ma déedéet. ma ne ko ayu shay'in al xilla allati tamnauka min an nawmi, lan mooy jàngoro ji nga xam ne moo la tee nelaw? Numayru na ko xanaa natt bii ngay gis ci sama kaw, maanaam muy ndof bii ngay gis ci sama kaw, loolu moom moo ma tee nelaw. nijaay ji nee na ma ne ko Numayru xanaa doo ragal yàlla, maanaam di ko yedd, bëgg ko defal daal, bëgg ngir mu nelaw rek, di ko wax naan ko xanaa doo ragal yàlla azza wa jalla. Numayru daal di wax nijaay ji na ko axakay, ne ko alaysa yuqaalu ashaddu nnaasi balaa al anbiyaau thumma al amsalu fal amsalu. Numayru wax nijaay ji na ko xanaa dañuy wax ne ñi gën a tar ci nit ñi ab nattu mooy yónnante yi, topp ña ca topp ña ca topp. nga xam ne ku la ëpp daraja rek, ku la ëpp martaba fa yàlla rek moo lay ëpp nattu. na ko xanaa dañuy wax loolu? nijaay ji daal di ne ko léegi de kon yaa ma gën a xam. daal di wax ne ko Numayru kon yow léegi daal yaa ma gën a xam. Numayru daal di ne ko déedéet, daal di continuer dem ca bàmmeel ya. nee na am na benn bis boo xam ne bis la woon bu sedd. Numayru daal di yéeg ci kaw terrasse bi, yaayam taxaw ci wetam di jooy. nee na ma dikk daal di koy wax ne ko Numayru, ndax am na dara lu des ci yow loo xam ne fàttewu ko diggante bi nga xamee ne ndox gi gaar na la ak léegi? nee na Numayru na ma waaw. nijaay ji nee na ma ne ko lan la? mu ne ma xubbullaahi azza wa jalla wa xubbu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Numayru wax nijaay ji ne ko li nga xam ne daal moom laa fàttewu mooy bëgg gi nga xam ne bëgg naa ko yàlla jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, ak bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu moom fàttewuma ko.
nga xam ne moom ndof gi lim koy gaar gaar ñaar yi daal moom jógut ci xelam muy bëgg yàlla ak bëgg yonent bi alayhi salaam. nee na am na bis bi am na guddi goo xam ne itam guddi ramadaan la woon. xëy na yërëm gi mu ko yërëm rek dikk nijaay ji daal dikk daal di wax Numayr na ko lam aftir dogaguma de. Numayr na ko lan moo tee dogagoo ba tey. mu ne ko dama bëgg sa yaay gis ma may lekkandoo ak yow. Numayr na ko waaw kon danaa ko def. nijaay ji daal di woote ne nañ indi ñam. bi ñu indee ñam ñoom ñaar ñu daal di xéewlu ba noppi. nijaay ji nee na bi ma bëggee wëlbatiku nag daal di wàcc ci suuf ci laa ko yërëm ndax booba dama ko yërëm ci moom mu may gis ma di ko wan gannaaw di ko bàyyi ci lëndëm gi ak ngelaw li. nee na ma daal di jooy. Numayru laaj nijaay ji na ko waaw maa yubkiika rahimakallah lan moo la jooyloo yàlla na la yàlla yërëm. nee na ma ne ko li ma jooyloo da mooy wàcc gi may wàcc jëm ci néeg yi ak ci leeraay bi di la bàyyi ci lëndëm gi ak seddaay bi. nee bi ma ko waxee loolu nag mu daal di mer daal di may wax ne ma na nga xam ne inna li rabban arhamu bi minka wa a'lamu bi ma yaslihu li fa daxu yusarrifu nii kayfa yasha fa inni laa attahimuhu fi qada'i. na ko yaa ngi may yërëm waaye na nga xam ne am naa borom boo xam ne moo ma gën a yërëm ci yow te itam moo gën a xam li nga xam ne mooy yéwénal samay mbir. na ko nag buur boobu bàyyi ko mu soppandee ci man nu mu ko soobee bàyyi ko mu def ci man lu ko soob man duma ko tuumaal ci ay àtte mukk lépp lu mu dogal rek nangu naa ko. nijaay ji nag nee na bi ma waxee loolu mu bëgg koo defal na ko la in kunta fi zulmatil layli inna jaddaka fi zulmatil laxd. nijaay ji nee na ma daal di wax Numayr na ko na nga xam ne boo nekkee ci lëndëmu guddi gi na nga xam ne sa maam mu ci lëndëmu bàmmeel. loolu lim ci jublu mooy defal ko rek. bi mu ko waxee Numayr na ko maa jaala ruuxu rajulin saalihin misla ruuxi rajulin mutalawis. na ko yàlla tabaraka wa taala ñaari yemale wu leen de. ruuxu waajoo xam ne dafa baax ak ruuxu waajoo xam ne daa taq tilim ñaar ñu yem. loolu xëy na waxinu toroxlu la lim ci jublu mooy nag sa maam jooju sa baay jooju ku baax la bu ko tëkkale ak ku mel ni man. Numayr nag da ko caa tegal na ko sa baay ak sama baay boo fekk na baayam moom mi génn àdduna moom Numayr. mu ne ko sa baay ak sama baay démb di dikkal nañ ma ci guddi. bi ñu dikkee bi mu waxee loolu dafa daal di taxaw daal di koy junj barab bi nga xam ne fa la bàyyi nijaay ji daan jullee maanaam fa la maamam daan jullee. ne ko nag bi mu dikkee dañoo taxaw fii daal di may wax ne ma yow Numayr amma innaka sa taatiina yawmal jumaati shahidan. na ko Numayr na nga xam ne àjjuma bii ñu jëm insha allah ci ñuy fekk si fii ci barsàq te booy dikk dangay indaale martabay shahid koo xam ne daa faatu ci yoonu yàlla. nijaay ji nee na bi ma waxee loolu ma daal di woo yaayam daal di koy wax li ma Numayr wax. bi ma ko waxee mu ne ma wallahi ma jarabtu alayhi kadiba. ne ko wa ma haada mimma kaana yatakallamu bi wa ma qaala illa xaqa. nijaay ji nee na bi ma waxee yaay ji lii yaay ji na ma de maa ngi lay waatal ci yàlla de mosuma nemmiku ci moom dara luy nuru aw fen. ne ko te lii mu la wax nii bokkut ci lim daan wax. ne ko te na nga xam ne itam waxut lu dul dëgg lim la wax dëgg bu wér péng la. nijaay ji nee na lii nii mu ngi ko waxoon àllarba ci ngoon. ñuy yéemu nag di lim bis yi naan waaw suba la alxamis ginnaaw suba la ajjuma. léegi bu feebaree ci diggante bi bu fi tawatee ci diggante bi daal di faatu ëllëg kon darajey shahid ji wax ne moom lay yóbbaale anamu. waaw ndax shahid
moom la ñuy wax ku dee ci xare. shahid itam daraje shahid nit mën na ko am ci yenn xeetu faatu yi comme ku lakk ci ndox wala ku lakk ci safara wala koo xam ne daa accident wala koo xam ne daa daanu ak yu ñu mel. ci noonu sax am na ci waa banu Israël koo xam ne da daan saa bu xëyaan rek da daan wax suñu borom na ko yàlla nag mu musal ci saytaan yi nga xam ne auzu billahi min seytaan rajim daal moo nekkoon wirdu laasimam nga xam ne chaque jour rek daana ko def junni yoon ngir mucc ci saytaane. benn bis nag mu tëddoon ci benn miir doon fa nelaw. bi mu fa tëddee di nelaw iblis daal di soppi ku jëmmi nit daal di ko yee na ko jugal moo jug mu ne ko miir bi ci sa kaw la jëm si woon. bi muy randu rek miir bi daal di daanu. waa ji itam daal di laaj jëmm ji iblis ne ko waaw yow mi ma bëggee xeetu bëgg kii yow la kan, yow de ni nga ma bëggee nii yéem na ma. bi mu ko waxee iblis na ko man la iblis, dama xamoon ne miir bii bu daanoo ci sa kaw dangay am darajay ku dee ci xare, darajay shahid ngay am. cër boobu nag laa la iñaanee moo tax ma yee la. waaw kon am na yoo xam ne bu fekkee dafa gaar nit ki darajay shahid la ci am. ñoom nag xëy na liñ doon séentu mooy maanaam bu fekkee dafa feebar daal di faatu kon darajay shahid ci muy wax anamu. nee na waaye biñ demee ba ca guddi àjjuma ja ci diggu guddi gi lañu dégg benn yëngu. nee na fekk boobu nekk Numayr la nga xam ne moo ko daan jeqi moo ko dikkal. xam nga ñaari ñi nga xam ne dañuy tàggu ak seen sago dañuy jékki-jékki rek am lu leen jeqi am lu leen dikkalaat. loolu nag bi mu ko dikkalee Numayr di gaawantu ci escalier yi mel luy daw noonu ci la daal di tarxiis daal di daanu doq gi daal di damm mu nekk faatu ci xeetu faatu yu ñu métti métti. nijaay ji nee na nag ma daal di koy gasal bàmmeel ci sama wetu baay daal di ko fay denc. daal di këpp ci sama bàmmeelu baay nag daal di ko wax ne ko yaa abati xat ataaka Numayru wa jaawaraka. ma ne ko yow sama baay Numayru dikkal na la léegi nag sa dëkkaale la. nee na wallaahi giñ naa ci yàlla ne wax ji nii li tax ma wax ko bi ma koy wax njàqare gu nekk ci sama xol rek moo tax ma wax ko. ndax Numayru ni mu faatoo dafa métti, ni mu dundee itam dafa métti. xëy na yërëm ki nga xam ne moom la ko yërëmoon moo tax mu wax lii mu wax. nee na waaye bi mu wëlbatikoo ci diggu guddi gi ci laa gis ci samay nelaw mu mel ni sama baay dafa dugg ci kër gi jaare ci bunt bi. bi mu dikkee daf ne ma yaa bani jazaakallahu xayra laqad aanastani bi Numayr. na ma yow sama doom yàlla na la yàlla fay aw yiw ndax yow kat wéttalee nga ma Numayr. daal di ko ne ko na nga xam ne bi nga ko indee ak léegi ma ngi ca jannatul ma'wa ma ngi ca aljanna ya suñ borom di ko takkal ci xuurul ayn ya di ko baaxee. kon kooku moo nekkoon Numayr mu dund goo xam ne dund gu yërëmtalu la ci kaw suuf di dund goo daal di faatu goo xam ne itam ci anam gu yërëmtalu la. waaye niñ koy gisee itam ci zahir mën naa wuuteeg baatin bi lool ndax yàlla moom mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom. bu dee keneen ki ci tege Ali ibnu Saad al Ataari moo ko nettali mu ne dama romboon ci Ubaadaan koo xam ne mag fuuf la majzuum la maanaa ay bëtam gisut dafa silmaxa. majzuum la itam yaram wi daa fees dell ak siti ay góom. nee na maa ngi gis saaru lu mel ni ay weñ di dal ci kaw góom yi di lekk dawalu yaram di ko lekk. nee na bi ma gisee loolu ma daal di wax alhamdulillahi alladi aafaani mimma btalaaka bi wa fataha min ayni ma uxliqa min aynik. daal di wax ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moomu musal ci lim la nattoo yow mii. yàlla mi nga xam ne moo ubbi samay bët moom mi nga xam ne moo tëj say bët
nga xam ne xëy na moom daf koo wax rek ngir sant suñ borom ci jàmm ji ko suñ borom defal ak xéewal li waaye nee na bi may wax cant gi noonu rek mu daal di ma yuuxu nee na bi ma yuuxoo mel ni lu am lu muy for ma daal di koy seetantal xool ko bu baax ndeke itam maanaam maqaat la maanaam ay tànkam doxul nga xam ne daal damaa xamul du ma ko mën a waxee ci teggin ci wolof mooy koo xam ne ay tànkam la suñ borom téye nee na ma ne waaw mag fuuf maqaat maj suum silmaxa ab kii maanaam koo xam ne ay tànkam nangu maj zoom itam tege ci muy koo xam ne yaram wi daa fees dell ak ay siti ak ngaana nee na laata may daaneel sama kàddu rek mu yuuxu ma daal di may wax ne ma yaa mutakallaf yow ku ñu togg jëf ki maa du xoolu ko fi ma bayni wa bayna rabbi dax yafxalu bi ma yasha daal dina ko waa yow ku ñu togg jëf ki lan mooy sa yoon ci sama diggante ak sama borom bàyyil borom boobu mu def lu ko soob ci man daal di wëlbati ko wax ak suñu borom subhanahu wa taala na ko xizzatika wa jalalika law qata'tani irban aw sababta alayya al bala fa masdattu laka illa xubban daal di wax yàlla na ko maa ngi wàcc ci sa teddange ak ci sa màgg ne boo ma daggati woon daggit par daggit wala nga sotti sama kaw xeeti nattu yi loolu lépp duma yokk lu dul bëgg la duma dolli lenn lu dul bëgg la rek laa ciy dolli ko jëmm jooju itam dañ koo lënkaleeg Numayr ngir ñoom ñaar dañoo xaw a nduroo tuuti aw dundin ñu ngi ñaanal Numayr ak yaayam ak maamam ak nijaayam ak jëmm ji nga xam ne moom lañ mujj nettali suñu borom yokk seeni leer te taas ñu ci seen barke. bu fekkee ne yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement wasalaam. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه صلاتي كل ساعات من المناقب ما لا يحتوي خلم ولا لسان بقط أو حكايات منها تبحر في علم شريع